jërë ngeen jëf kon mbokk yi comme ni ma ko waxee sànq boobalee gaa yaa ngi woo naan ma li nga wax ma ne leen li ma wax nag lu leer la te fu wóor laa ko teg dëgg bi fi mu toll nii tey ñi yor alal ci ak ñi nga xam ne ñoo war a dimbalante ba léegi dimbalewuñ kenn te dañu war a dimbale ñi am doole dañu war a dimbale ñi néew doole mais su demee ba borom doole tanam néew ji doole la ndimbal yi ñuy def wàkk lay doon maanaam dimbalal wàkk mooy tey soo dimbalee nit ki rek defoo te yàlla tax am na loo cay séentu ma ne tey fi mu toll nii tey hôtel boo dem wala auberge boo dem ña ngi fa fekk ay borom alal lañ politicien lay doon wala sëriñ te ñaare sax bari na ci ñoo xam ne ni ay jabaru jàmbur lañ fay yóbbu ndax nee naa leen ci biir wax ji bari na fi ay kilifa yu tax si jàmbur takk suuf yi bari na fi du néew ji doole ñoo ko def de du baa doole ñoo ko def mais ñiñ fi wooye kilifa ñoom ñoo ko def léegi nag ñoom comme tey li ma wax léegi man léegi dem naa foo xam ne ni dëkku àll la mais da ngay xam ne ñi sonn nañ ñi war nañ leen jàppale te pourtant boo gëstoo ci kanam tuuti rek nga gis fa dëkk boo xam ne ni ay milliardaires ñoo fa nekk moo xam sëriñ lay doon wala politicien mais ñooñu fi mu toll nii tey kenn du leen dimbale te gis nga ndox mu dul màndal loo ca naan doy na ndox moo xam ne da ngay naan di gën di mar loo ca naan doy na xam naa waa ji ma woo léegi di ma wax ne ma ne ko gis nga fii nii takku suuf yi tas jabaru jàmbur yi ñoom bañ nañ ko ba ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy borom alal yi sax dañuy puukarantoo di tasante seeni jabar man gis naa fi ay kilifa yoo xam duñu laalante te li ko waral jigéen la wala boog buñ jubee sax juboo ba yàggul te li ko waral yëpp jigéen la parce que xëccooy gel sax ñoom day am ba ci ñoom kon puukare woo ne xëccoo kaay ñu dimbale gox bi ndax am naa lii kaay ñu dimbale dëkk bee ndax am naa lii kaay ñu dimbale bu dee sëriñ la nañ dimbale sama taalibe yi wala nañ dimbale ñi nga xam ne mooy sama dong sangam mais dañuy gën di rënk rek di gën di dajale alal rek di gën di takk ay jongama di teg dem ba yor lu tolloog 20 fukki jongama wala juróom-benn fukki jongama ana loo ca man bu dee ñi nga xam ne politicien lañ bala ñoo dimbale kenn dañoo woote ana lu ñuy wootee jox la tiset jox la 2000 francs nga topp seen ginnaaw te gis nga li ñu xam ci dëkk bi buñ ko waxee dana yenu ay dàllam buñ ko waxee dëkk bi ci boobu moo yenu ay dàllam parce que fi mu toll nii tey lëj na te li sëñ bay jaxate naa wax na àdduna yàqu na kat te kilifa yee ko yàq ndax kilifa yee fii mooy ka faw te loolu lu wér la kenn mënu ko werante ñun xam nañ fi yoo xam ne nii tey léeg-léeg nga dem Facebook wala nga am sa xarit bu jigéen mu envoyé la photo koo xam ne danga koy gis ci télé bi muy waare wala nga gis ko mu solub costume te loolu lu am la léeg-léeg nga gis nit balancé la vocal boo xam ne ñun am nañ vocal yoo xam ne nii tey suñ ko génne woon àdduna bi tukki te ñooñu kat yenn saa yi nga gis leen ci kanam sëriñ si ñuy waxtaan wala nga gis leen nag ci kanam président te pourtant loolu warul doon seen jëf léegi su demee ba alal ji léegi tas ci jabari jàmbur moo gën a yomb wala jënd këru jàmbur wala fekk ab marché bitigu jàmbur nga jënd ci wet gi au lieu que ñuy puukare woo dimbale mais dañuy puukare woo yàqalante te pourtant ci ñi ngi ko foogewul rek ñoom ñoo koy def doy na waar kon yéen ñaan de groupe WhatsApp Baol Média kon yaakaar naa dégg ngeen waxtaan wi neex na ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sénégal ak Mbàkke sama gox ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ba vraiment gis nañ waxtaan bi ni nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi ma doon parce que man groupe yi nga xam ne dugg na ci bari na te ñi ma doon woo ñëpp xaw ma fu ñu bokk ñëpp bari nañ vraiment mais dara dañuy gën a yaatal rek kenn du ko waxta dee dañ koy waxta dund incha allah rabbi daal takk suufi bàyyi am yor sa alal dimbale woo néew doole dem di ci doxaanee ka def ay mbir yooyu dafay jeex ak ku mën doon ku ne daañu ko reeteet te daañu ko xeex il faut ñu dimbale néew ji doole yi il faut ñu dimbale ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo il faut ñu taxawu askan wi te xam ne loolu leen fi bàyyi nit nag su ajee day bañ ku teen looloo waral coow li rek te nag feeg ñi ngi dëkk daaj daañu teen daañu ko fël daañu ko waddal dinañ leen xam ne ñoom jóguñu pour weer leen waaye dañuy jóg pour yar leen bañ xam ne alal danga ci bala ko yàlla joxe yàlla joxula ko pour nga di ci moy
wala nga di def bàkkaar wala nga di xor ñañal sa dëkkandoo bi néew doole di yu kenn xamut di nangu sa jawari dëkkandoo yi di nangu sa këru dëkkandoo ak yeneen yoo xam ne nii di gën di rënk rek bu fekkee ne yow politicien bi yow woowatel nañ la bañ falu comme ni ma ko waxee sànq ñu watel la ba nga falu yow yaa ngi falu war a dimbale sa askan mais ana nooy def ku ñëw ci yow soxla la dimbala wàkk lay doon defal ma lii ma defal la te pourtant kooku ñuy sonoon ci yow la yow bi nga xam ne yow kilifa diine nga wala nga dib sëriñ comme ni ma ko waxee yow tey sab taalibe bi ñëw am soxla 20 000 nga yëkkati 1000 francs jox ko ab xale bu jigéen ñëw diw toccamiku këfal nga yëkkati oto may ko wala nga yëkkati kër may ko loolu du naafiq il faut ñu wax ko te dund yaakaar naa nag suñu thème yi nga xam ne ñu ngi koy def ci WhatsApp bi ci surtout ci groupe bi nga xam ne mooy groupe Sénégal ak groupe Baol Média bi vraiment ñu dañ koy gën a yaatal nag duñ ko wax te dee dañ koy wax te dund waaw dañ koy wax te dund ñu sant ñëpp di gën a ñëpp jaajëf kon ci kanam tu daañu dikkaat ak yéen ginnaaw